Omar Bun Khatab Gueye. mbokk yi bor bi président Macky Sall bàyyee nguuru ko Bassirou Diomaye Faye bor boobile Sénégal dina ko fay loolu nag moo tax jamono yi ñu ngi ci pression bu tar ni ko yéenekaay bi di Walf Quotidien waxee ni bor bi dinañ ko fay mi ngi toll ci juróom-ñaar téeméer ak ñeent fukk ak juróom-benn milliard ci kopparu CFA weeruk mars gii ñu jëm lañ ko fas yéene fay boobu Amadou Ba di docteur en finance bokk ci Pastef ne nag naam dinañ fay bor boobile waaye du tee Sénégal na mu war a def dina ko def yéenekaay bi di enquête ne bor boobile ci atum 2018 lan ko defoon ci emprunt obligataire nguurug Macky Sall ñoo ko bàyyee nguurug Diomaye gi xaalis bu takk boobule nag ñu war a fay ci weeruk mars atum 2026 mooy wane ni Sénégal egg na ca njombaxtal la maanaam bor bi yéeg na ba jéggi dayo lu toll ci juróom-ñaar téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñetti milliards ci kopparu CFA yoo xam ne dañu ko war a fay yéenekaay bi di Le Quotidien ne nguurug Sénégal ci weeruk mars bi dina dox ci kaw ay nen ndax bor bi leen bàyyee moo tax jamono yi ñu ngay ut lu toll ci ñaar téeméer ak ñaar fukk ak benn milliard ci kopparu CFA jaaree ko ci eurobond bi ngir moytu loolu ne nag nguurug Sénégal jël nañ ci ay pexe kii di Emmanuel Macron yónnee ak ndaw ngir ñu débloqué lu toll ci ñaar fukki milliards ci kopparu CFA yi ñu war a jox kii di agence France de développement mu mel ni bor yooyu la dajaloo suñu kaw buñ ko xaymaa toll na ci juróom-ñaar téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaari milliards ci kopparu CFA te weeruk mars gi faaw ñu fay ko moo tax yéenekaay bi di l'Observateur ne crédibilité wu Sénégal moo nekk enjeu di kàddu réewum Sénégal moo tax yéenekaay groupe Futurs Médias bi jox ci ay kàngam yi seen xam-xam màcc jëm ci wàllu koom ñu jàngat bor bu diis boobule nekk suñu kaw waaye premier ministre Ousmane Sonko du ñàkk ñu ngi ko ciy xaar buñ doyloo yéenekaay bi di Sud Quotidien ndaxte nee na talaata incha allah Ousmane Sonko dina delluwaat ci assemblée nationale ay dossiers yi tàng jër ñoo ko fay xaar waaye taal bu taw a tàkk fu ne lañ koy xambee yéenekaay bi di Le Soleil ne li jëm ci wàllu la ñuy yóbbu bitim réew ak la ñuy jéggaane di ko jële bitim réew ci wàllu exportation ak importation ñeel wàllu balance commerciale bu Sénégal yoon wi mu taxaw nii baax na buñ doyloo sunu jantug réew ndaxte weer yu ñu mujj Sénégal def na ci ay jéego yu bari ci wàllu commerce waaye tamit li jëm ci wàllu exportation ñu ne ci weeru décembre bi ñu weesu téeméer boo jël téeméer ak juróom fukk ak juróom yoo xam ne yéeg na jaaree ci sunu branche commerciale loolu di ay jéego yoo xam ne yéenekaay bi di Le Soleil mi ngi ñu koy wax rëbb gi ñuy rëbb góor jigéen yi fii ci mim réew di Sénégal Human Rights Watch mi ngi koy mettutlu ci yéenekaay bi di L'Info moom organisation boobulee di yëngu ci wàllu ak yelleefi doomi aadama àdduna ci mbiri Pape Cheikh Diallo ak ñi jàpp ak rëbb gi ñuy rëbb góor jigéen yi waaye teewul nguurug Sénégal fa mu teewoon ca rëbb googile ma nga ca ba tey ndaxte ca mbir moomule kii di Zal Mbaye nekk ci TikTok bi moom teg nañ ko ci loxo te quartier bi naan Nuuru Lay nekk ca Nioro fa leen ko jàppee moom kooku le di Zal Mbaye mi njort ni dafa amee feebar bi la di sida te góor jigéen yi di ko wàllante seenu ko diggante moom mi toll ci ñaar fukki at ak juróom-ñett fekki na ñoom Cheikh Ahmed Tidiane Gueye mi ñu jàppoon ginnaaw mariyaasam moom tamit dafa amee feebaru sida doon ko wàlle doon def mbiri ngóor njigéen ca diwaanu Thiès lañ ko jàppee enquête bi di wéy ba léegi ak kii di Madiama Diagne moom tamit ab góor jigéen la bu ñu teg loxo ginnaaw ba nu ko jàppee ci ñaareelu bis yuñ koy laaj mi tontu ci kanamu takku deru karange gi nee na góor jigéen gi yàgg na ca moom ba muy doon waxambaane la ba tey jii mënatu ko bàyyi vidéo yéen ko jàppee mu ci doon def yëfi saay-saay ak góor ci téléphone am laaj nañu ko ci mu tontu ci nekkinam gi mu nekkee mbiri góor jigéen yi moom tamit ñaar ñi mu doon sëyal di ay góor fésal na seeni ko tur Pape Biram Biga Ndiaye mi ñu jàppoon ca mbir moomu le nag moom bàyyi nañ ko lu tax ñu bàyyi ko mooy moom amewul feebaru sida di ko wàlle naam ñi ngi koy jiiñ mbiri ngóor jigéen door nañ ko contrôle judiciaire yéenekaay bi di réew mi ne li tax ñu bàyyi ko mooy amewul feebaru sida teg ci fii ci réew di Sénégal ab ngóor jigéen yoon terewu ko ndaxte kenn bett ko muy sëy kenn naam sax jàpp nañ ni lañ koy tudd mun na am laale na ci moom Pape Biram Biga Ndiaye mi ñu bàyyi démb waaye ki nar a yàgg ci kaso bi du kenn ku dul Lamine Sall mi ñu yéenekaay bi di Libération di xibaar naan moom Lamine Sall mi faatoon kii di Daado Sow toll ci juróomi at ci faatin wu ñaaw ca Kanda Fodé Bayo moom Lamine Sall moomile balaa muy def jëf ji am na geneenuk jëf ji mu defoon daw dem yoonam fan la ko defoon ci Ndakaaru moom ab jigéen la agressé woon jam ko paaka loolay dëggal ni Lamine Sall mi defkat bu mag la